أمتي واذكر لها وذكر الرب الحمد لله ذي التيسير يا الله من مكر له يا الله يا الله صل waaw indi woon naa waaw léegi wa in yaakaar waaye boobu après parce que lépp mënu fi xaj waaw bii lépp pour aajo la waaw les fatiha la moom ngay bind nii nga koy bindee wala bu la neexee da nga koy bind après nga zikkar ko le une semaine da ngay nga premier jour yow yaa xam lii moo amul li amul bis boo ko tàmbalee rek bismillahi rahmaani rahim 1111 alhamdulillahi rabbil alamin 2222 rahmaani rahim 3333 maliki yawmidin 4444 iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu 5555 ihdina siratal mustaqima 6666 siratal lazina an'amta alayhim 7700 léegi 77 xayril maxdubi alayhim wala daalina 8888 amin bi rek 9999 boo ko jàngee ba pare bis bu nekk da ngay jël benn boo ci paree jour bi ngay clôturer nga jàngaat encore les Fatiha léegi 66 mais benn bu nekk ndax léegi ànd naa kii waa bisimilahi rahmaani rahim moom da ngay yam foofu alhamdulilahi rabil alamin da ngay jàng laa ilaha illallah bii nga koy tëjee mooy premier jour benn laa ilaha illallah benn yoon nga ñaan aajo bi nga bëgg aajo yëpp la mën aajo bu mënta doon yaa xam da nga yor entreprise yaa xam da nga yor magasin yaa xam am nga ay projet yaa xam lu mënta doon aajo bu munul yaa xam bëgg nga jëkkër bëgg nga jabar bëgg nga tukki bëgg nga këyit lu mënta doon na nga koo def wala nga deflu ko une semaine léegi Fatiha lépp a ngi daje foofu secret yëpp a ngi fii nee na bisimilahi rahmaani rahim rek ëpp na àdduna képp ku koy zikar am na ñu koy zikar 787 ñi 786 ñi 1026 ñi 1027 yëpp baax na boo ci def baax na am na ñu koy zikar tamit 12000 bi léegi joxe woon naa ko ma ne bii rek waaw ngeen baal ma am na ñu may woo moom ñu bëri xam nga joxe naa bii ci basmala ak wa ja'altu lahu maalan mamdoodan ak inna haza la rizquna maa lahu min nafadin 12000 mais basmala bii 12000 da ngeen koy ber à part mun na ek butéelu boppam waa inna haza bi ak wa ja'altu bi tamit ñoom ñaar mën nga ko boole mais bii dafay nekk butéelu boppam à part boo sango bi boo nga doog sangu ci bii moom ku ko sango gis ngeen patron yi dañ leen nax njiit yi ba ci tubaab yi dañuy ñëw fii di sangu amul jour amul ay juróom-ñaari fan ay 21 jours sangu chaque jour boo yeewoo boo demee ci àll bi sama mbokk yi fi nekk kër goo dem am nay ruq dañuy sangu comme ni ñuy lekkee ñi sant Ndoy dañuy kii ndekki añ reer dañuy sangu ndekki añ reer ñoom bu ñu lekkee ba suur dañuy sangu waaw da ngay sangu les matin midi les soir bu la neexee boo dee góor 9 fois moom ngay sangu ci suba gis nga patron yi ngay gisee ak ministre yi bu dul woon parfois bu ñu la jegee bu ñu la jegee moom nga ne dañuy sangulu xola dañ ciy def am na ñu ci def nag li ay garab parce que tur yàlla bu nekk jàpp na garab tur yàlla boo fi gis neel xam naa wala xaw ma waaye boo toogee ñenn ñi ñu wax la am na ñoo xam nag
jànguñu dara yàlla leen may dañuy toog fi ñu mën laa wax lan moo xew biir Médina loolu don de Dieu la waaw mais lii moom da ngeen koy def li xam ngeen koy sangoo at amul arrêt tôt ou tard incha allah di nga nekk moom borom alal incha allah mais tamit da ngeen ni génne encore sarax encore dee leen génne tamit waaw di saraxe laa ilaha illallah bi tamit ñu bëri dañ may téléphoné di ma ko souligné waat gis nga bii 124 000 bi wala 70 000 yow yaa xam yow bu la neexee nga def ko 1 mois bu la neexee sa 124 bi nga partagé ko yow ak sa njaboot wala bu la neexee nga bàyyi ba weeru koor loolu sax wóorul mën nga ko débuté léegi parce qu'on sait jamais mais bépp yaram bu koy zikkar bépp làmmiñ bu koy zikkar yàlla incha allah ci kattanam ak mbaaxam yaram boobu yàlla du ko lakk mukk incha allah waaw ma ñëwaat fii encore bii moom am na benn li prévention la ci bépp feebar comme corona bi ñu doon wax am na beneen virus léegi bu ñëw moom temps yi nee na mi ngi tàmbali Chine bii képp ku koy bind boole ko garab bi pour tabakanan bi pour tabakanan bi moo joolaa la bii képp ku koy boole ak moom incha allah di ko sangu di ko naan mooy prévention ci bépp feebar bu muntu doon incha allah kenn du la ko wàll doo ko am sax boo koy sangu di ko naan at mi yëpp doo ci sangu doo ci kii te encore amul lu mënul faj tamit. bi man xanaa ngi joolaa yaa ngi fii après ngeen laaj leen ko ngeen laaj leen ko joolaa yaa ngi fii puka tap waaw puka yab bi tamit waaw puka yab yi yëpp ay moo joolaa la waaw nit ki lum la jàngal rek kii tamit noonu nga koy kiyee bii tamit boo koy baxal encore di ko naan da nga koy sangu di ko naan dina faj tamit bépp jàngoro biir yaa xam hémorroïde la yaa xam te itam liggéey bu mu fekk ci sa yaram encore dina ko génne incha allah amul def dara da ngay baxal rek di naan da ngay baxal di sangu di naan amul amul def dara bon moo ci toppati ëpp waaw Isabelle bi moom kii la quoi polyvalent la lépp lay faj léegi gars yi yaa ngi wax jàngoro bi comme diabète bi gars yi dagg fi ay tànk ci dagg fi ay baaraam bii boo koy jàpp di naan yooyu yëpp incha allah doo ko am amul lu dul wér lu yàlla wax mooy dëgg mu ne wa nunazilu qur'anu ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin du man maa wax du keneen a wax yàlla moo wax loolu te yàlla lu mu wax dëgg la amul benn jàngoro bu dul wér parce que jàngoro jaam la comme doomu aadama moom nu mu nekkee jaam yàlla moo koy dugal ci nit yàlla moo koy génn ci nit waaw mbokk yi kon maa ngi yem foofu incha allah ba beneen yoon yeneen ustaas yi ñëw asalaamaaleykum waaw prochainement xam naa dinaa ko gën a waaw dinaa ko gën a yaatal incha allah